ndax doxin wi muy ndax doo ko mën a séparé ci doxinu kii ndax damaa mas a dégg sëñ Basiru Mbàkke moom sëñ wax la sëñ Bas Ngete daan ne moom day bi liggéeyee ba pare fii mu daal di ne ko man de li may xamal mbooloo mi jëmm jii de waajur lañ ci moom waaye mën naa ne moo man ay baay bu ma nee moo man ay baay man baay bi ko jur rek si fal taxam sama jëmm ji ak sama morom a tax ndax doxin wi may dox ba ma ko xamee ba tey mosu boobu kon si maam kii sant ko rek la ko. maanaam gouvernement bi nag dañ ko liggéey cosaan man li ñëpp daan jël ay carrière di ko toj maanaam daa mel noonu lañ liggéey ñu wàññi waaw yow de sax war na lu ci bëri ba fekk na la fi ndax bokkoon nga ci tout temps yi ñëw biir daal fii ndax kon yéegi bi ci am rek moom nga ci am liggéey bi nag moom la tax ma jàpp ne maanaam lenn la ci doomi mag jumaay Tuubaa yi jumaay Tuubaa ji bañ koy liggéey dañ doon wut carrière bi dañ koo gasi woon ci àll waaye jumaa ji bi ñu koy liggéey sëriñ bi dafa xëy soññi mag yi dëkk bi ñëpp moom ki mbokkal ki def mbokk rek mooy ki mbokkal ba bi mu leen soññee ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ay génération la mag ñi nga xam ne mënuñoo dem gone yi ñooy dem roñ ay xeer teg ko ci oto yi digg jal ko fii ca carrière bi am na ko ñuy wax jidda fii ci ginnaaw ay xeeri carrière kenn mënu ko moom ndax doonul fu ni bay ay xeeri carrière doo nga fa nekk falam doon royee xeer yi bu nu accès toj ko góor ñi féete ne jigéen ñi féete ne ñu koy toj saa fu ñu xëyee day teg ak pilianam yii jàkkaarloo mbooloo mépp xam nga ne nag kooku moom moo neex a àndal liggéey ki nga xam ne si ngeen liggéey saa foo gëstoo gis ko ci te moom wax dëgg da nga koy yërëm sax ci toogaay bi ndax mën naa ne bu génnee pilianam bi bu ko tegee fii mag ñi toog fii jigéen ñi toog fee di toj ay xeer maçon yi ne ci liggéey bi du ci jóg lu ne noonu kon kooku ab soññee maanaam boo ko tegee ba rek ab soññee la yow nag xam naa ne daal di ñii li la fi lu bari ndax bokkoon nga ci tout temps yi yor suñ maam nii lay xamal ne sëñ Basiru ma nga xamoon maanaam kanam la jëm waaye toll na tarafat ay ndelu bu macha allah nekk na kàddu yu am solo nga xam ne di doomi Sëriñ Fallou Basiru di doomu Sëriñ Fallou itam di doomu Sëriñ Basiru di doomu Sëriñ Tuubaa di ñaanal Sëriñ Mountakha Basiru loolu tamit mën naa nga jumaa ji ñu daal ñëpp ñu maam taalibe yi xanaa mu delleewaat góorgóorlu bu baax te santaat Sëriñ Tuubaa bu baax baax nga lii nii jumaa képp ku la ko tabaxal ku nekk soññ na la ci ak jaamu yàlla muy ndaw muy mag nag te jumaa daa am lenn loo xam ne nii moom la baaxoo waxtu juróom yëpp bokk na ci li koy dundal xadra yi nga xam ne moom la ñuy faral di def ci kanam yi ci jumaa yi duuru ne dañuy toog di waxtaan noonu ñaari saa fu ñu ko dajee bu ñu ko wàccewul kamil danaan fa tas am nooru daari ni wala mu xadamata xim na wala tay sir wala te bu ma juumul keroog Sëñ Fallu bi mu koy jébbalee ci ab ji woo na waa dëkk bi ba mbooloo mi dajee mu xamale leen jumaa kat dafa am loo xam ne moom la war a dundee dafa am ndékki am añ am njogonal am reer loolu moo koy dund muy waxtu juróomi saa su ne nan koy julloo ci waxtu ci biir jumaa yi buñ ca paree garam place yi nga xam ne dañ koy def nan koy def jotaay yoo xam ne nii daanaka du doon jotaay woote xel yi nga xam ne day dayaloo foofu doon na dañ koy jàngal fan jàng bu dee xasida dañuy jàng bu dee dañoo xam ne sëñ bi ba tey mu mel na itam jumaa ji dama cee dégg taarix boo xam ne dañ koo tënkee ci jumaay Tuubaa mel na dañoo am daayira bu fi taxawal buñ tuddee turu daayira ba nekk ci jumaay Tuubaa nga xam ne ñooy waaw mu xaddama ko seen maa mooy ak lim bi seen lim bi loolu jàpp ma lim bi bu doonoon 28 xam naa ne du ko yées waaye daal lu ma la ci mën a xamal ñooñu moom la ma leen di soññee moom am na ab liggéey bu doy sëkk bu xam ne man xel na doonoon ne même kii rek la fay yóbbu ña nekk Touba si bi daan ñu ko xool ñu xool ba ban doy ko mu natt leen tànn leen loolu nag lenn ca loola lañ coppatee foofu andi fii sëriñ bi mu koy natt ci ñooñu la ko natt kon ñii ñu jox liggéey bi rikki waaye maa ngi leen di soññiwaat di soññ sama bopp leen xam ne liggéey bi leen soñ yow ndax jumaa néewul ne ku ne fa war a dugg dafa laaj comme néewul ne loo sore mën ngaa dugg ca biir te it biir jumaa ji am na ci place boo xam ne place yoo xam ne ay caméra fa nekk am na ci place yoo xam ne nii jigéen ko fa dugg kon rikki waaye te ñu am ci kuréel ñoom nañ koy jox ñu ñëw ñu koy seet ñi ko amee ñooñu ñi ko joxe ñu farlu lan war a moom ci seen bopp seen jëmmi bopp
si mu taxaw damay dégg naa doomu aadama moom ab murid moom li jiitu ci moom mu defar jëmmam ji ba képp ko sopplu na sopplu waaw li ñu wax ak nite na nekk ci yow ndax kenn ku nekk dana la fekk si kon loolu dañ ko cee war a sóoraale ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ jox wàllu jumaa da leen xamal ne yóbbu na bu galfan nga war a doon doo du na fekk nga bëri nelaw doo doon ko tayal doo doon koo xam ne nii fu la neex dugg déedéet ndax lii bu la ko xasee am na tam garaat bu la xas a kon victoire ñoom ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi tànn ak ginnaaw bi ñu ubbee jumaa ji nga xam ne waxtu ajuma wu nekk ñoom ñoo ko war a taxawee nañ ci def seen pas-pas def ci seen kéem kattan nga xam ne sëriñ bi joxu leen lu oyof ci nañ dafa jël ci liggéey yi ko sëriñ bi jox mu féete leen ko te loolu kat maanaam ab ciir la bu rëy ci jëmm ndax bu mënoon a daj bépp moo koy def waaye nag ñii ko yàlla boole ñu ànd liggéey si Tuubaa ci la leen tànne kon ñoom bu accès biir jumaa ji nañ ko jox wàccuwaay bu doy sëkk noonu daal laa leen di soññ nga xam ne kii kenn ku nekk bëgg naa liggéey Sëriñ Tuubaa ñoom nag comme dañ leen am loolu tawfeex ju rëy la nañ ci góorgóorlu ba léegi mbokk yi ñu ngi leen di fàttali yéen a ngi ànd ak Touba Point net ñu ñëw fii ci Soroxane ki ñuy waxtaanal ki ñu àndal si waxtaan bi mooy Cheikh Bassirou Samb di doon Serigne Alhaji Mbacké Bassirou ñu bokkoon nekk fii ci daara ji mu nekk jëwriñ yoo xamante ne nii ku ràññee la ci liggéeyal Serigne Touba ku ràññee la ci daara ji itam ak yar bi ak teggin gi ñu def nit ñi ndax mën naa ne bokk nañ nekk fii te it ñu amaan mbégte amaan kontaan di ñaanal Serigne Bassirou Mbacké Soroxane mu yàgg fi loolu te ndax liggéey bu mel nii nga sumb bi ba mu toll fi mu toll te mosoo dem ci ab état wala nga dem ci koo xam ne naan ko ciment laa bëgg nga jàpp na wala ndax yombul ndax gis nañ jumaa yu ne gis nañ daara yu ne waaye itam daara yoo gis yu nekk dafa nañ ko publicité naan ku ci loo ca waay mën a barkeeloo waaye jumaa ji de mën na maa assuré amul benn publicité bu mën a def wala benn carte bu mën a def di ko ñaanal ndimbal ci nit ne pour mu jàpp nañu si jumaa ji amul lépp ci doole sëriñ bi la ak pas-pasu donga yi ak tool yi daan bay ndax dañ daan def pour bayee ba mbay ma jeex ñu ñëw doon ko ci liggéey bi moo waral sax liggéey bi yàgg ndax ku ne 2013 ba 2022 am nga ko liggéey bi génn mais nag liggéey bu diire te barkeel moo gën fuuf mu gaaw te barkeel ndax jumaa dafa nekk loo xam ne néegub yàlla la ba tax na sëñ Bassirou itam bi mu taxawalee jumaa ji dafa war boolem tund wi ñi nga xam ne ñoo fi am xam-xam amul tijaan amul xaadir amul laay amul mul ndax kon loolu doon jàkkee ji kon jàkkee néew yàlla wax daan ne nañu wër borom xam-xam yi loolu bu rek ñu andi leen bi pour ñu def li waxtaan ci li ma gëstu kon mën naa ne kon sëñ Bassirou gàcce nga laam yàlla na def suñu borom yàggal kon sëñ Bassirou ba léegi ñu ànd ak yow ci bis bi ndax suñu xol dama feex daal mbokki dong bi nga dajeeg ñoom fii kii loo yëg ak ñi nga xam ne ñu leen gis xanaa ànd nañ mu réy ndax ñoom dafa mel ne fàttuwuñ démb ndax fi nga takki garaatu mooy c'est-à-dire fi nga ko takki nga xam ne da ngaa demoon jaay bi di bàyyi ndey bàyyi ñu boole la koo xam ne sa doomu sëriñ la nga nekk ak moom ci àll bi di xiif di mar lu ne nga koy daj moom yéene la li ngay sàkku ci daal ndax ci kër woo juróom nga koy sàkkoo sañoon bu sañoon ba nga fi ak ci ñaari fan rek nga fi am waaye ngërëm yàlla képp ku la ko yombalal ku nekk ne la ko ma la ko xañ lu baax moom yëngu sëñ Tuubaa jàng leen mën naa ngi si jox yéen ñaa leen ci coono njëkk ngeen jëriñu la wax kon ñun bi ma ñëwaatee fii day intéressé sama mbokki doom yi nga xam ne ñoo fi àndoon di wut yàlla mbégte mu rëy laa jàll wallaay naa si képp ku ma ci jàkkaarloo du ma mën a wax ak yow sax bu baax a baax ndax jumaa ji bëri nañ ñoo xam ne saa fu ñu jàkkaarloo lañu fàttali mooy tey suba rek wax naa la ne yàlla ñun de saa bu ma jàkkaarloo doo ngay réer damay jàpp ndax am na ñoo xam ne damay jàpp ne sax da nga leen yëpp ndax soññe yi nga leen daa soññ te it nañ fekkee ne da ngaa doon maanaam ci biir donga yi ñu tànn la soññaloo nit ku nekk nga ci dajal ay nit nag bu la boolee ñoom nag moom kenn ku nekk boo bëggee boo da nga koy fekk ci jikkoom ngay wàcc sa bopp ba toll moom jikko mooy tax nga mën koo mën a soññ ndax kenn ku nekk am na aw yet boo koy ñàkk moom nag wax dëgg yàlla def nañ ko ba nekkin wér moom wax dëgg yàlla rek dal nañ ko lool bañ jóge fi jóge mu rafet ndax sëñ bi wane ñi ci ëppoon ko ñu fekkoon liggéey yewi na leen kon sant yàlla na war def si mbaa dooli waat góorgóor te xam ne liggéey sëñ Tuubaa ko tàmbali tey ak ko tàmbali démb yam sëñ Bassirou mi kat wane na ko loolu ndax keroog bi ñu jébee jaay wax na wajuru bu baax sax ma ne ko dama doon liggéey loolu rek waaye lii man du ma ci dara xoolal loolu te liggéey boo xam ne bi ñu ko tàmbalee war na ma fii ma fekk ko mu toog mu ne ma Cheikh Bass ma ne ko Mbacke mu ne ma mas ngaa gis ku sëñ bi
simbu jumaa te yorul jëndu bëñ lii la ma wax nga xam ne kii ku am pas-pas la wallaahi la asim la muy wax loolu rek dëgg ci moom li nga koy waaye pas-pas moom bi pas-pasam Serigne Touba mën na koo may lu ne mën na koo may lu ne ay baayam ak i magam boo gisee ñu jox yéen jër yi ñu ko jox nii lan wëralu ko saa fu gëstoo gis ko di ko jël si am sota Mbàkke nee na leen rek saa fu gëstoo gis si ba si di gën a takkaat la saa ñoom seen change seen am sa xasit ñëpp xam na mais saa fu ne jàpp jëmam ji rek da koy soñ wàcc Serigne te loolu dafa fekk kàddu yi am na solo loolu muy suñu am sa moom tudd fi laay taxawal ni ndax suñu am sa am na côté bii daara te ñëw na fi fekk ñu fi ba tàyyi ba tax na jëloon na doomam joo xam ne ñu ngi ko tuddee sëriñ Chouaïb bi jël ko jox ko sëñ Bassirou ngir cofeel gi am ci moom Cheikh Chouaïb Mbacké moom sëñ Bassirou mi moo ko yar moo ko jàngal ba sëñ bi beral ko daara kon mën naa ne sëñ bi ñi am ci cofeel ci moom bëri na muy ndaw ñu muy mag nekk na koo xamante ni itam ku oyof la loo ko gis ci mumbaayu adduna wala nga gis ko ci loo xamante ne nii dañ ciy xeeb maanaam kon ñu ngi leen di fàttali ba léegi yéen a ànd ak touba.net fii ci immigration grande mosquée de Sorokogne ki nekk ci technicien bi di Moustapha Ngane di ko ñaanal suñu borom defal ko ak wér léegi parce que yow nooy tàggatoo ak kàddu gi. waaw di leen sant yéen ñii seen site bi ñoo ngi ñaan mu bokk ci site yi nga xam ne ñoo fi dàq liggéey seen borom ca kaw ca kanam ndax fii ma jàpp naa ne moom jumaay tubaay nit di ci nëb da ngay fenn te xam na ne yow mbir mi xam nga yow umpal waaw ba te pas-pas gis naa ci yow photo yoo xam ne image bi yàgg na lool ndax bu ma gisee tey sama yaram daw na ci suba jàpp naa ne mi ngi firatu ko waaye yàlla xam ne rek carrière boobu noonu jàpp naa ne nit gàddu ko ndax fat ndax ba ñu maa géey doole ci fondement kon ñoo lay xamal ne moo lay xamal ne yow pas-pas ngay doxee ci liggéey bi tey fa nga bàyyi ko daaru ma naan ko si aw bal ñëw boo passé ba ñëw Touba rek da ngaa war a xaar li jëndiwaatee rek oto bu la indi ba bi sonn kon nag da nga xam ne noonu sa pas-pas ngay doxee li nga bëgg ci sëriñ bi yow yaa ko xam yàlla na ko sama borom defal di soññaat sama mbokki loolu yëpp ñu dolee góorgóorlu bu baax a baax te wax dëgg yàlla xol seet na bu baax a baax a baax mbooleem sëriñ Bassirou ku bokkal sëriñ ci baax wala mu bokk ci wàllu wajuram mu jigéen nga xam ne waa ko Cheikh ma Babou waa ko Cheikh Adama waa ko Cheikh Ibrahima Fall kenn desul ñëpp fi dajaloo mu di sew boo gis yàlla xam ne mbégte rek ngay gis ca kanam loolu nag sant yàlla nan ko ñaanal saa borom tëgg ko kàttan ak wér fiq aw fanam ba lim naa la liggéey maam jumaa ji si Ahmadul Khadim mu def kéem kàttan naa laat yeneen jumaa yu bëree maanaam te masa doon sagub yoon ñi mu doon sagub yoon yàlla dem ci kanam ba faw ci barke Cheikh Namadou Ba jërë ngeen jëf si maam jërë ngeen jëf am na noo mbégte bu baax a baax amal na leen cant koo xam ne maanaam su naam bi maanaam lot na ci tuddi ko jërë ngeen jëf jërëjëf Cheikh Bassirou Mbacké kàddu yi leer na am na solo di ñaan suñu borom defal kàttan ak wér ak man ba mboolem loo xamante ne dina am fii ñu mën leen ko indil fii ci touba.net ndax bëgg ñu dara raw leen incha allah rek nañ leen ko waxee woon rek ndorteel la bu mel ne kon nañ bàyyi xel seen biir touba.net ndax ay ndaw lañ yoo xamante ne liggéeyal Serigne Touba moo leen tax a jóg te it image yi doo si gis daray caaxaan xañ na nag léegi jamono ji yàqul ba nga xam ne léegi mënoo ubbi compte YouTube ba gis abonnement yu bëri li ngeen lan dugaloo ay caaxaan boo dugaloon ay caaxaan li nga soxla si abonnement dañ ko am mais nag nañ jàpp ñu compte bi ngir tamit Serigne Touba gën a abonné ndax ñu gën a mën a ñeme ci li ñuy def ndax xañ Sorokogne sore na lool na Kaffrine moo Kaffrine 9 kilomètres la ngeen jógee booba Daaru Manaan déplacé wu ñëw kon nag war ngeen ñëw dooleel ci jàppale ngir ñu mën a gën a wéyal liggéey bi ñu def kon ñu ngi yamane foofu kàddu gi di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf yéen mbokki taalibe yi képp ku bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonner bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net touba.net une chaîne d'actualité culturelle religieuse